kuma jaalin ma nangu njaal mata ñaanal sëtu maam yal na buur yaram ko te jéggal kuma jaalit ma nangu njaal mata ñaanal sëtu maam yal na buur yaram ko te jéggal fallu weetal nga mbaari jàngu ya weetal fanu daan ballu loy njariñ ak yaatal danga noo bett bàyyi mbeen danga noo nax li nu doon xaar ci yow nga toog fi ba yeggal ñu doon xaar ci yow nga xëy fi di jàngal Sénégal gépp lay walaf ba nu mokkal ñu ngi doon xaar ci yow nga xëy di ñu màndal ci sa géej gi njariñ yi waaye nga gàttal sunu yaakaar ya daa di tas nga ni mes dem fu nu deeti jëleeti cam sunu wuutal li nga làmboo ci ay njariñ ak i xam-xam lëngalëm ëpp fuuf lu neew li nga feeñal ni nga doon waggare wolof ak leeral ku la cay wuutu dootu am li ma jaaxal nitu ngëm-ngëm ku dëggu woon di ku dëggal di farak dëgg doonte seenu ca wéttal sunu der bi di der bu ñuul ak ko naw bëgg loon der bu ñuul bi kenn di ko tuutal bu sañoon der bu ñuul du xeebu du sëggit danu koy teg ca kaw mu tiime di xàllal danga ca bindu wax ca jeex nga ba xëy dem danga ca bindu wax ca xeex nga ba xëy dem sët maam bun sañoon nga des fi di wettal ni nga daan waggare wolof di ko dundal na nga daan sàmme daara ak di ko jooyal ni nga fonke mbatiitu réew mi de ban xam ni nga daan sàmme diine ji di ko xeexal ni la miiraas juboo nga man ci lu raw xel aka neewoon ñu xam ko tuuti nga feeñal mënuñoo ferrankoo ñi tiis yi nga waddal fu nu jaar jooy la nun wolof yi nga weetal lu nu jooy dëggu jooy ko mbaax di la jooyal ku la xam jooy la ndax njariñ yi nga jiital lu nu jooy dëggu jooy ko mbaax di la jooyal ku la xam jooy la ndax njariñ yi nga jiital sëtu maamoo sa waar wu yaawi nga xalloon la sa réew mi di jooy nde daañu ko booyal sëtu maamoo sa waar wu yaawi nga xalloon la sa réew mi di jooy nde daañu ko booyal ku woyof toyyu toyyu kenn du la soofal ku woyof toyyu toyyu gandu ko soofal du la seetaan nga rus fi moom du la tiital ku mu mat baayayam de ak ku mu maaseel dafa daa wàcca wàcci ngir di la yaatal sa woyof gaag sa wàcci gaay la yéegal nde sa mbooloo ma yéem na gaaya la teewal lafa di gaayi daara rekk dafa dal xel sëriñ ak donga kenn desul di la ñaanal te ci weer wi nga jaare tam aka dal xel li mu lëm yépp gi nga neel na la dikkal te ci weer wi nga jaare tam aka dal xel li mu lëm ci nga neel de yàll na la dikkal ni nga wàcceb liggéey tamit aka dal xel ku ni daanoo shahid la wax janga dëggal
ñoo ngi muslul la rekk ci cat di la ñaanal sa borom bi yërëm la tëbb la njéggal fu nu toogee ba xel mi daj lañu sëngeem di la jooy jooyu xol ak it di la ñaanal fu nu toogee ba xel mi daj lañu sëngeem di la jooy jooyu xol ak it di la ñaanal sama yaay Astu Siise naa la ko jaale di ko jaalit Haruna ak ñamu dëkkal yàlla buur bi ko yóbbu yàlla na wuutal ci njaboot ji ku gën ci ñoom ku ko sàmmal sa xarit Bala Martial di la ñaanal nanga dégloo sa way wi jannatu ak dal sa xarit Bala Martial di la ñaanal nanga dégloo sa way wi jannatu ak dal Muhammadul Amin Bara Gaye Abou Mariam Sëriñ Fallu Siise yàlla na sa borom yërëm ko jéggal ko toppe ko yërmaane bañ koo toppe maanute ci barke alquranul karim fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu bawoo mboolem gëneel yi ak may yi lëmu ci weeru koor yàlla na sa borom wërsëgali ko mu dajak moom yàlla na ko yàlla tabbal aljannatul firdawsi yàlla na ko yàlla defal ci demam gi garaatub shahid ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi